aousubillahi min sheytaan rajim bisimillahi rahmaani rahim barki maam Cheikh Ibrahima Fall asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi xam ngeen ni fi ngeen ñu gis barab bi ñu toog mooy pencum Kawsara Fall kon kër Serigne Amdi Khady Fall moom Cheikh Chérif Assane Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall yàlla na fi yàgg loolu te ànd ak wér ñu toog ak jëwriñam Serigne Moussa Fall moom sëñ Mbacke Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall yàlla na fi yàgg loolu te ànd ak wér fii si Daaru Bayre ngir waxtaanee taarixu barab bii nga xamante ni barab bu am taarix la kon si yoonu murit rawatina si diggam ak maam Cheikh Ibrahima Fall ñu fas yéene gannaaw bi ñu sëñ bi léemulee ubbil jotaay bi séq ak waxtaan suñu baay Amdi Moustapha Seck Baye Fall mi ñu xam si pencum Kawsara Fall waaye mi ñu xam si jotaay maam Cheikh Ibrahima Fall mu dikk ak ñun si taarixu jotaay bi seen mbokkum taalibe Alioune Badara Ndim ànd ak jëwriñam Serigne Mamour Ndaw Baye Fall ak Serif Gueye si wàllu caméra bi kon ñu ànd teewlu kaddu Serigne bi suñ noppee ñëw si Baye Moustapha Seck. auzu billahi mina seytaan rajim bismillahi rahmaani rahim wa man biha daxala fi amrin fala yakunu xaiban wala munsafila nasartani fa innaka nasiru mahawta ay bi innaka albasiru summa salaatu alal muxtaari min mudarin xayril bariyati min baakin wa mubtasimi lil mustafa kulliyati kulla sanamat an salatan wa ababil asana ya rabbana habli bi akal kawsari min hayati ujur kasiri lil mustafa kulliyati kulla sanamat an salatan wa ababil asana ya rabbana habli bi akal kawsari min hayati ujur kasiri rajawna ila naar fall li jannati kawsara sarifun karimun inda tuuba wa kawsara assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh bokki jullit yi bokki taalibe yi bokki Sénégal bokki àddina sépp seenum taalibe di seen mbokkum taalibe di Moustapha Seck Baye Fall sëñ Amdi Khady Fall Serif Assane Fall moom maam si Ibrahima Fall Babul Mouridina moo leen di nuyu ci ndigalu sëñ Moussa Fall mu baax mi toog di jëwriñu sëriñ bi ñu bëgg a tàbbi yéen ci waxtaane dara ci taarixu barab bi ngi ñu fekk muy Daaru Bayre nag baatub arab bu ñu wala fal la muy baatub alquran ndax sa borom daa wax ne fa tuuboo ila baarikum faqtulu anfusikum la wax al baari jooje nag moom la maam si Ibrahima Fall tudde tool yi muy Daarul Baari yi boo delloo ci alxuraan salaamun moominun muhayminun asul jabar mutakabir subhanallahi amma yushrikun walal xaalixul baari hu al musaawiru baari jooju mooy Daarul Baari yi ñun ñu ni Daaru Bayre waaye ci la siiwe nag Daaru Bayre maam si Ibrahima Fall Babul Mouridina bi mu ñëwee Thiès 1904 yàlla dogal 4 boobe nag di taarix bu am solo ci yoonu Baye Fall ndax Serigne Moussa Fall mi toog waajuram mu baax wa 1904 la feeñ ci jamono maam Xaadimu Rasuul moo ko jox aw tur Saam Sere Fall yónni ci Xaadimu Rasuul booba ku baax ke 4 mu nga gànnaar ku baax ni bu ngeen demee nañ ko tudde sëñ Mbàkke Maam Moor muy Maam Moor Jaara ñu tudd ko sëñ Mbàkke Maam Moor 4 googee la maam si Ibrahima Fall jóge Ndar ñëw Kees ba mu fi nekkee ba 1908 mu ni dama bëgg jéggi raay bi dem ci penku bi mu jéggi raay bi ñëw ci penku bi kër gi sëñ Cheikh Jëmb Fall de gàmmoo 8 la ko sëñ ci at moomee sëñ Cheikh Jëmb Fall jël na fa yàgg gàmmoo ak njobootu maam si Ibrahima Fall Babul Mouridina gi sëñ Abdou Sakkoor Fall mu baax met te 1908 ca la ganee jamono ci kër gi ci Kees njobootu maam si Ibrahima Fall moo fi jëkk gane jamono ci Kees mu toog ba 1909 ba mu sëñ ci kër ga ci diwen sa mu dal di wax ni mu yónni ci gouverneur général bu Afrique francophone de la woyof ne ko man de ñëw naa Kees am naa fu ma dëkk waaye awma fu ma béy gouverneur général daal di def benn décret jox ko commandant de cercle bi nekkan Kees ndax boobu sérieux si dañoo ragal sa maam si Ibrahima Fall ci am xel aku tur ndax dañu ni
war naa falu dameel war a falu teeñ ndax askan wi mu bokk te am na ngërëmu Serigne Touba te jëmm la joo xamante ni ku ko jox sa suuf da nga ko ñàkk moo tax si nu wuñ ko war a dogal te Serigne sa maam si Ibrahima Fall mook borom Touba ñoo bokk nen nuñ dun dunde ci tawhid ak maandu te ndax ku baax dinaan wax naan say alxayri la taqraboo daray kenn bu leen ko jege sa maam si Ibrahima Fall ne nag moom du jege daray kenn kon du jege daray kenn ba mu defee nag damaan gouverneur général daal di bind benn bataaxel def décret jokk commandant de cercle bi nekk Kees mu ànd ak moom daal di ñëw tàmbalee fii séréer gii ñuy wax jasab commandant bi war a fos saamam Cheikh Ibrahima Fall war a fos dongo yi yor ay jaasi alkaati yu topp ci commandant bi booba tubaab yëpp ñaari tubaab ba ci am oto muy gouverneur général ak gouverneur du Sénégal commandant cercle yi ay fos lañu daan wax ak chef de canton yi ñuy cor di cor ba ca fa mu digaloo borno ba mu digaloo ak sëñ Njaasaan gouverneur général commandant de cercle bi ni ko fii moom fi la suufu sëñ Njaasaan yem ñu daal di wëlbatiku jublu sow ñuy cor di cor ba sës ca yoonu Moro Laawa fu ñu wax Guy Mari Sarr ak guye nga fa wën ak xël ne fa ñi naa Guy Mari Sarr ñi naa xël Mari Sarr ak dédd xeetu garab la gu am ay dég génn dédd daal di lonk mbaxanam commandant bi mu rot mu ni ko mu daal mu ñu jël mbaxane mi jox commandant bi mu solaat daal ni gees ne saam Sera Fall xanaa lii ndax lii baax na saam Sera Fall ni ko lii baax na doy na sëkk loolee moom la ñu daal di wëndeel nga xamante ni soo ko xoolee ba nga xamante ni dara jóge ko ci fi ne fu ci nekk xaw na mat 7 kilomètres ndax saam Sera Fall fu mu mës a dëkk ak Touba la mu def 7 kilomètres defaat 7 kilomètres jublu gànnaar def 7 kilomètres jublu sow muy 14 kilomètres mu def 7 kilomètres jublu bëj siin muy 21 kilomètres mu defaat 7 kilomètres jubluwaat penku gëndale ko muy 28 kilomètres muy ak Toubaam maam si Ibrahima Fall sanc fii def ko muy ak Toubaam daal di ko séddale nag te ñetti daara Aynu Rahmati daarul xidmati daarul baari gi ñuy wax daaru bayre mu def ko ñetti daara yooyu daal di jël Aynu Rahmati nag moo li gën a bari ci suuf si ndax daaru xidmati daara joon dafa ndawe daaru bayre moo ci rëy ak Aynu Rahmati nag ñaari daara yooyu yëpp Aynu Rahmati mat na leen ñaar saa maam ci Ibrahima Fall bi nga xamante ni liggéeyal na fi ku baax ki daal di ñëw sanc fi di fi liggéey ba mu fi liggéey 1909 nga xamante ni bi ko góor commandant bi joxee suuf si ba noppi mu ne ko doom am naa fu ma dëkk de mooy fee ca Kees am naa fu ma béyit muy fii nga ma won ci ndigalu gouverneur général waaye oma fu ma naan commandant bi ne ko man de mën naa laa may matériel teen mën naa laa joxit technicien yu ko gas waaye oma ñu transporter matériel teen bi indi ko ci tool yi fekk jamono boobee saamam ci Ibrahima Fall bi mu fii ñëw ànd naag ñaari téeméeri taalibe dinaa ci tudd ñaar kenn ki mooy Baye Ibrahima Diène mi nga xamante ni moom la tegan fee ci daaru xidmati muy jëwriñ ñi teen ba li ci des dinaa ci seere dëkk bi nga xam ne fa laa juddoo donc ñii yëg si léegi jóge ba Dakar Baye moo sàmb gone Baye mu sàmb moo sàmb kone lañ la wax ñu mujj nañu naan nag comme ñu ne moo sàmb gone waaye moo sàmb kone Baye moo sàmb kone moom mii ak Baye Ibrahima Diène bokk ak ñeneen ña nag yeneen taalibe yi ñaari téeméeri taalibe yi bokk na ci ñu doon yenoo matériel teen ba ci kër commandant de cercle ba ci Kees di ko indi ba ñu gasee teen ba itam saamam si Fall daal di ci ñaan ndax fii ndox yombiwu fi noonu bala nga waxam bëgg fee gas beneen teen ndox yombiwu ndax fi nii jajj yu bënnul mat na fi ñetti jajj yoo xamante ne gas nañu gas ba am ay 70 mètres waaye mënuñoo am ndox saamam si Fall daal di ci ñaan ñu tàmbali gas teen bi bi ñu gasee teen bi lépp du weesu ay 25 mètres ñu daal di jot bëtum ndox boo xamante ni nii bët ba du jeex saamam si Fall fi teen bi bënnee laata mu am 24 heures man ñu daal di ñëw fekku ci kër gi ci Kees ne ko Fall teen ba di bënn na waaye ndox mi di bëgg a génn ci biti saamam si Fall daal di lekkal ci kaala gi ma yoroon aw keroog ba mu jóge Cees di ñu aw fas la war ba mu ñëwee mu daal di cëpp ci fas wi lekkal ci kaalaam daal di ko yoor naka ma ko yoor rek
kaala gi jot ndox mi xanaa kon teen bu war a bënn ci ay 25 mètres su yoree kaala gi jot ndox mi kon la mag ñu doon wax dikk na bu fanaan asamaan set fii fépp doon géej saam fi Fall daal di yëlëb kaala gi daal di koy tegu naa wax ngeen dëgg doom bëti dexee fi daje daane xanaa ku leen ko dellool ba mu naaj fukki ñay ak juróom muy 15 mètres te dootu jeex dootu déy xanaa dina baax ñu ne ko waaw Fall saam ci Ibrahima Fall tiimale ci loxo bu tedd ba fa la ko tàmbalee ci suuf ba ndox mu demee ba am 15 mètres fa la arrêté fi ne nii boo yoroon jël aw xeer teg ko ci buum toujours ndox mi dina saw lu mat 15 mètres waaye du ko yokk ab sef du ko yokk fokk maam si Fall fixé woon ba léegi fa la teen bi fixé woon. jërë ngeen jëf Baye Moustapha Seck Baye Fall comme ni nga ko waxee woon si biir kees ba si kanamu Serigne Moussa Fall mu mel ni teen bi nga doon misaal teen baa ngi nii suñu ginnaaw ni nga ko waxee woon si atub 1909 si la ko maam Cheikh Ibrahima Fall bënnulu fii nga xamante ni bënnoon fi teen jafe woon na lool. waaw sëñ Aliou Badara noonu rek la demee 1909 la ñu bënn teen bii ci la amee itam autorisation tool bii di Daaru Bayre ci décret gouverneur général Afrique francophone de la OF teen bi moo nekk nii teen bi nag lii nga gis mu wër ko muy xandal gi ak pays yi loolu maam Cheikh Ibrahima Fall defu ko fi ci jamonoy président Senghor ak ci jamonoy Abdou Diouf lañ doon wut ay teen yu mel nii di wut xandal yii di ko ci def mu booba solaire yii amut soo xandal gi tourné day am pompe bi ni ci biir muy yëngu muy génne ndox mi ñu def mbalka maanaam ndox mi sotti ko ca mbalka ma loolu moom maam Cheikh Fall defu ko fi lii ci jamonoy Senghor ak jamonoy Abdou Diouf la ñuy wër àll yi di fi def lii waaye loolu moom du cosaan li daal mooy teen bi kese teen bi daal moom maam si Ibrahima Fall moo ko fi bënn ba mu ñaanee ñu bënn ko fi bi mu demee bay toll ci 20 mètres juróom bala moo yegg fanweer ci la teen bi bënn fii ne nii ci biir tool bi boo doon wër ci biir tool bi di nga fi gis ay teen yu ñu doon jéem a sàkko dina dem ba 70 mètres waaye du mën a am ndox kon lii moo fi bënn ci martaba maam Cheikh Ibrahima Fall Babou Mouridine ak yooyu teen ñu doon jéem a bënn si yan jamono la. yooyu nag ginnaaw bu fi maam Cheikh Fall jógee la ndax boobu pëlier fi des ñii di bëgg a béy fi ne fee ci sunu penku benn teen bu ñun bëgg a bënn nga fa nekk fa fële ca kaw itam am na teen bu ñun bëgg a bënn pëli du bëgg ko fa bënn waaye teen ba itam bënnul teen bi moo fi bënn ak beneen teen bu si am xarit Fall bënn. mun nañ wax ni kon mennum teen wii kase mooy bi nga xamante ni moo alimenté daanaka léppi Daaru Bayre. waaw teen bi moo fi nekk li alimenté léppi Daaru Bayre ca maam Cheikh Ibrahima Fall Babou Mouridine ba tey de alimenté lépp Daaru Bayre ci Sërif Assane Fall ba tey de alimenté lépp Daaru Bayre ci Sëñ Amdi Xadi Fall patrimoine teen bi moom la tubaab yi boole nañu ko ci patrimoine Sénégal ndax fi ne nii 9 boo ko xoolee ba léegi téeméeri at yu tegal lu bari la te ba léegi na ko maam Cheikh Ibrahima Fall bënne woon kenn yokku ci dara kenn wàññëw ci dara nekk. waaye Seydina Aline ñu taxaw ak Baye Moustapha Seck Baye Fall ba tey ci lu doy waar ndax la nga xam ne rek buñ demee ca ndog yi fekk ko fa gisoon nañ ko fa ba mu yéem nu tey moo nu yéemaat fii ci Daaru Bayre damaa wax ne naafub gerte gis nañ ko ba tey naafub dugub waaye naafub ndawal moom maa ngi ciy door a teg sama bët waaye tey it lii firndele lii ci suñu gannaaw tey ndax carrière fekkuñu ko fi waaye tey moom lii fàttali na delluwaat nañu ci carrière Baye Moustapha Seck. waaw sëñ Mamour loolu dëgg sëñ Amdi Xadi Fall yal na fi yàgg te wér ba li mu bëgg liggéeyal maamam ju tedd ji ci yoon yu man ko te def ko te ñu nangol ko te ñu ànd koog moom ak mboolem ay magam ak rakkam ak mboolem taalibe yi sa borom bàyyi fi sëñ si Jëmb Fall xalifa général Baye Fall fan mu gudd ko wér ba li mu bëgg liggéeyal maamam mu liggéey ko bàyyi fi Seex Seydi Muxtaar xalifa général Murit ndax lépp Sëriñ Tuubaa tool yi bi ko maam Cheikh Ibrahima Fall di gor bëgg fee liggéey Serigne Touba moo tax mu gor ko ba mu fi bàyyee Sërif Assane Fall itam liggéeyal fi Serigne Touba moo tax mu goraat ko dugub jim fi jëkk a béy nee naa la juróom-ñaari téeméer yi bërigo la te mooy gor bu yees ba
moom la tàggatoo ak sëñ Fallu 1968 ca déwén sa mu yeesal ko dugub ji ëpp na mu melan muy 1969 moom la nuyoo Cheikh Abdoulaye Mbacke fii ci Daaru Bayre. Ibrahima Fall bi mu ñëwee dafa gor àll bi dédd bi ak rat bi ak ngeer mi ak garab yu bari ne fi ñu gor ko bi fi sama maam Ibrahima Fall ñëwee dañu koo gor Sërif Assane Fall bi muy ñëwee di ko gor booba day ngi dédd goo xam te ni dina law lu mat fukki meetar ronu ak dédd ci biir rek dédd dafa bari ay garab la goo xam ne dégg yi dafa ñaw ronu ko ba felli ko rek yombul waaye nag dañoo goroon dédd bi felli ko ñu ji fi dugub kongo saane saa borom dogal nag sëñ Amdi Xadi Fall bi mu ñëwee daal di wax ni lu waay yokkul yaa ko wàññi te mujj ko mu réer dara jëru ko dal di ni saam Sira Fall da koo goroon Sërif Assane Fall gor ko dama bëgg nag ñu déjji garab yi 2005 nu daal di déjji garab yi nga xam li lépp ay garab la woon. jàmbar la woon ku yaatu la woon ku muñ la woon ku dëgër la woon muy Sërif Assane ba mu àggale liggéey boobu ba yàlla def mu jóge fi dem jaareem doon tawfeex dem doon àgg tawfeex fa lu jógee doon Cheikh Ibra waaw liggéey boobu tool yi ñu doon ñu bàyyi ko noonu sëñ waxee rek ñu bàyyi fi garab yi ni yooyu yëpp ba fi Sërif Assane nekk lañ ko jëmbatoon mu def ko xam nga nekk fi rek ñu téye ko fi waaye ba bi ma jógee nag sëñ am di tàmbali liggéey bi nag doon jàmbaar moom it ndax lu waay yokkul yàq wàññi lu fi sëñ bi defoon ak lu fi sëñ bi naanoon lépp rek sëñ bi dafa yokk waar yokk matériel bi yokk mandarga mi yokk li mu fi bàyyi woon mu defee ko noonu jëfee ko noonu ba mu àgg si fii tey it moo war a liggéey bii ngi tax ba ngeen fekk na fi maam fi ñeenti weer du nekk ci liggéey bi sëriñ am di nekk ci liggéey bi taxaw ci bëgg koo àggale def fi mandarga moo xam ne koo xam ne doon ni nii rek donc ne naa la moo taxoon mu def liggéey bi nu nekkandi ci ba tey ndax alal rek das koy delloo borom àll maam Cheikh Ibra ak Sëriñ Touba ndax nu ma ko sëñ bi waxoon toolu suuf su maam Cheikh Ibra ak suuf su maam Cheikh mooy Sëriñ Touba ndax seen blaat moo waxoon ne ñu ñaar kat duñu ñaar kenn lañu di Sëriñ Touba di maam Cheikh Ibra kon nag loolu moo taxoon nuy nekk ci liggéey bi ñu liggéey ko nekk ci sëñ kii fi nekk jàmbaar dëgg di jàmbaar jëf ndax lu waay yokkul yàqu wàññi te jàmbaar jëf la waaw nu taxaw ci liggéey bi nu nekk ci ànd ko moom ndax yéen nu lu baax bëggal na lu baax moo tax mu soññu ci liggéey bi nu nekk ci ak moom nag kon noppi te muñ la ndax diir ba mu tege tànkam fii ba tey xamul fenn lu itte liggéey bi ak ndigalu liggéey bi moom ci la nekk nu itte muy suñu itte donc moom fa suñu yéene la xasaa yu gàddaay ba keroog muy dégg duñu dégg jaay fa duñu dëpp duñu daay duñu dellu ginnaaw. La ilaha illallah Mustafa